asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki daara ñu ngi leen di nuyu baax di leen chara te di leen jaajëfal sama sa wér gu yaram ci jaamu yàlla la bokk ci Khelcom Maté TV waaye itam jotaayu santé ci bitigu Khelcom xéewal di leen nuyu baax di leen chara te di leen jaajëfal ci bàyyi xel gi waxtu wane saa su ne incha allah bi mbokki tey lii ngeen di jàkkaar loolu moom lañ bëgg ñëw ak yéen ci gindi leen ci incha allah rabbi muy loo xam ne nii luy fay coow la lu baax ci coow ndax coow moom lépp loo xam ne koy fay rek jar na fexe ba am loolu incha allah rabbi moo tax ñu indi leen lii waaye di wax ne man ngeen di yaatal vidéo yi bu baax a baax di ko partager ndax doomu aadama mën si jot wala ngeen di envoyé lien bi bu fekkee vidéo bi day diis ci yéen ndax nit ñi di gis li ñuy wax waaw man di si jëriñu bu baax a baax lii nag mbokk yi waxuma la nga gis la ilaa fi rek yàkkamti waaye da ngay xool nañ ko bindee la ilaa fi him xoolee seen him la ilaa fi nan nga koy toppee gis nga mimi niñ ko ubbee nii xool ko bu baax waaw dama lay wax ne mimi nag boo ko ubbee nekkul ne da nga koy tëj waaye da nga koy ubbi bàyyi ko benn porte soo ko bindee nii ba mu àgg xam naa damay tegal caméra bi nii ànd ak suñu technicien bu ko defee nga mën koo gis bu baax a baax ndax bu ñu bëggee andi lépp rek xañ na sa temps bi dana xaw a gudd waaye liñ ci bëgg mooy ku ko jël ku ne mën koo jëriñoo waaye boo demee ba ci fin bi yaa ngi gis xawaatimu Suleymaan boobu noonu ko koy defee iyaaka fayat waaw gisoo laay fay wax boo xoolee si suuf sax moom lañ ci bind noonu gannaaw ba nga bind xawaatim Suleymaan boobu nag moom koy tëjee waaye di wax ne lii ci kaw nii xam naa dana xaw a jax waaye naan allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ummati wa salama tasliman mu nekk noonu ci kaw moom nga ubbee doo def leelaa fi him xoreysin him leelaa fi him toppee ko nag nga xam ne baat boo def da ngay def him incha allah rabbi wala nga def hum waaye soo noppee boo ubbi mu mi nii ba ngay dugal tur ña yor coow la ak tur ñi nga xam ne ñoo bëgg ñoo bëgg seen coow fay maanaam ñu bàyyi wax ja donc ngay dugal seen tur ci biir soo ko dugalee seen tur ci biir bu pare da ngay wut safara nga gas genn kàmb soo gasee genn kàmb nga jël këyit taal ko soo ko taalee ci biir ba pare wala sax nga wut matt wala këriñ wala dara rek nga taal ak kàmb ba mu tàkk xam naa mooy gën a noppale ci yow te itam mooy gën a wér soo taalee kàmb gi ba mu tàkk incha allah rabbi nga jël saafara si muy li ilaa fi gii nga bindoon moom nga jël saafara si incha allah rabbi fayam sawar boobu soo ko fayee sawar bu soo suñu borom mboolem ñoo xam ne nii seqoon nañ ay wax saafara bi sama daal da nga fay wax yooyu lii nag mbokk yi xam naa ne li bi dox bëri lool moo xam kuy bëgg yóbbu prison te nga xam ne dañ laa tooñ xam nga léeg-léeg nit ñu tooñ ko léeg-léeg nga tooñ waaye léeg-léeg ñu tooñ la ki ñu tooñ nag moo tax ñuy wax ndax néewaa na ñaari nit tooñ ba pare am ci ndam ci lam tooñ moo tax lépp lu ñuy joxe rek dañuy bëgg nit ñi man ci jaar ci yoon woo xam ne incha allah rabbi saabara bi subhanahu wa taala dana ko barkeel bu baax a baax xam naa dañ leen ñëwal ci ayaati kursi yooyu bismillahi rahmaani rahim allahu la ilaha illa huwa yaqubu la taxusun wala anahu lahu ma fi samawati ma fi ard dañ leen si ñëwal incha allah moom itam ci lan lay dox ay njëriñam yaatu na lool waaye dañ leen si ñëwal kon incha allah rabbi tey lii leen di andiloon ci bitigu Khelcom xéwal point seen émission sàmm sa wér gu yaram ci jàmm yàlla bokk wala ngeen mën ko tuddee jotaayu santé incha allah rabbi bitigu Khelcom xéwal moom lii rek moo fa jàll yu mel nii ak li ñu yëngutu di ko leer doomu aadama yi bañ mën ci am ak gindeeku waaye di wax ne li ma daa wax rek lépp loo xam ne bëgg ñu waxtaanee ko incha allah rabbi dinañ ko indi ci commentaire yi gis nga lépp la ñu caméra ba mu leer lool ci yéen waaw leer lu yaakaar naa lu ci leerul rek bu ngeen ko leerlu waatee ci commentaire yi incha allah rabbi wala ngeen woo ñu ci 77 861 53 25 77 861 53 25 incha allah rabbi wañ nag ngeen woote rek bëgg jël suñu temps waaye liñ doon kii xam ne bu ëllëgee bu ñëwaatee dinañ ko mën a leeral baax ndax doomu aadama yi dafay fekk ay junni doomu aadama buñ lay déglu di la seetaan nga wax loolu am na si ñoo xam ne dañu bëgg mooy jël sa temps ñoo xam ne la nga doon wax ka daal léegi dama bëgg nga leer laal ma ko souvent da lay jëlal nga capturé ko wala nga ne man ka la nga doon wax ci ayaati kursi wu wala la nga doon wax ci lii laa fi xoolee wala la nga doon wax ci luy faj boobu buy métti wala la nga doon wax ci nangam daa am lu ma ci lëntoon waaw loolu sax xam nañ ak leeral mënu see ñàkk ndax léegi doomu aadama waaye am na ñoo xam ne dañuy liir tuuti lañuy liir àggut sax ñu gaaw jël numéro ba naan ni nga lay wax ngir nga leer leen te fekk sax buñ digloo lépp ci li ñu gën a am a gindeeku loolu tax ñoo leen di ñaan ngir yàlla rek ngeen di bàyyi xel vidéo yi bu baax a baax ndax ngeen mën ci am a gindeeku jërë ngeen jëf ca dëgg ñaan na leen